mooy ndaw ñi waane ñun suñu bunt si Seexuna Ahmadul Bamba Xaadim Rasul Cheikh Abdoul Baaxe Mbàkke ibnu Serigne Massamba la te lépp lu nekk si ñun moo ko def si ñun moo tax suñu lépp Serigne Massamba la wante kon nag bis bu ñu ñëwee fii ba jiite fondation ànd jëfa Serigne Saliou tuuti naa si mbooloo moomu te am na ñu ma ëpp ak Pastef si biiru mbooloo fondation ànd jëfa Serigne Saliou bii ñu xeebu si lool wante en grâce dañuy sant fondation ànd jëfa Serigne Saliou si liggéey bi du mettee ñu ngi suñu ginnaaw du neexee ñu ngi suñu ginnaaw tey sant nañu ñëpp di sant suñu mbokk yi suñu dëkkandoo yi fondation ànd jëfa Serigne Saliou bu baax a baax bustaanu Xelkom di ndongal tarbi yu Serigne Jililoo jiite ko ñuy ànd ak ñoom liggéey bi saa su nekk du ñuy dem Xelkom si mbàcc ma di siyaare di santaat bu baax a baax fondation Serigne Fallou Mbacké ñu xam na si ni wax dëgg neex yàlla si koor gi àndoon nañu ñu nag ñoom ñu teewu fa ma ànd ak jawriñ Ibrahima Ndiaye jour bi ñuy liggéey bi ñuy leen di yóbbul seen carte invitation fekk leen ñuy def social yu am solo yoo xam ne si ni bi ma paree wax naa ko Ibou nee naa ko ak yokkute war naa amaat war nañoo xoolaat suñu doxin bu baax a baax mais xëy na nag liggéey bi moo ko matewul te gëm-gëm bi mi ngi fi di santaan nag ñi ñu xam ne si ñooñu dalal si Louga boot ñu muy carte kër Serigne Saliou Serigne Khadim Fall wa kaana xan jiite ko jiite ma si liggéey bi tamit am liggéey boo xam ne si moom moo nekk suñu jëwrin muy turandoo Serigne Touba yi ndax lu baree bari moo ko def si ñun wax dëgg neex yàlla ndax am na siyaar bu ñu mës a dem Serigne Mountakha bi ñuy def bañ moom bi ma wooyee rek na ma bàyyi damaa bàyyi ndax ñëpp xam na ne dëgër bopp moom dama kaa def waaw sant nañ ko bu baax a baax di santaat Touba sa kanam bu baax si soxna Njawa Sëy mi xam ne si moom la fi sëriñ bi def ñu ko santaat bu baax di santaat nag waa organisation fondation ànd jëfa Serigne Saliou si jëwrin Mamba ci kase ak jëwrin Bay Siis Wàdd ak ñoom Saare Fall ñi mu ko àndal ak ñoom Day Sala ak ñoom Soxna Xujja ñoom ñëpp daal wax dëgg neex yàlla ndax lu baree bari wàcce noonu ko si daw ndax démb ñëpp xam nañ ne mborom lañ nekkoon te ñoom lii ci war lépp ñoo ko def man damaa toog di coordonné di santaat kuréelu Jaalibatun Maraaxib si ndigalu Serigne Khadim Dibo mee toog xam ne si moo fi doon jàng ñu ngi leen di santaat bu baax di sant nag ak lu café bu soxna maam Isa Mbàkke ñëpp xam nañ ne wéecaam mee di kenn si man waaw ndax yab naa ko lool te du ma ko wax lu bari daal wante ñi ma gën a may fit si liggéey Serigne Touba bi ñoom si leen bokk lenn daal laay wax si liggéey fondation ànd jëfa Serigne Saliou bi mooy membre fondation ànd jëfa Serigne Saliou heure bu ñuy laaj dara lu jëm si liggéey Serigne Saliou nan teel a yeewu jëwrin yi ndax ñu xam fu ñuy teg seen tànk ndax danañ dem ba mu teg ñaari fan wala ñetti fan jëwrin duñ xam fenn fu ñu teg seen tànk du pexe amul woon dara du sotti nañu santaat bu baax te xam na si li ñu yor Serigne Touba moo ko moom li Serigne Moustapha Mbar di wax jamono ñu toll Serigne Touba yërewul luy maye luy jaay la yor lu waaye def loolu ngay fayeeku nañu xoolaat liggéey bu baax xoolaat fi ñuy tegaat suñu tànk bu baax a baax te gën a góorgóorluwaat bu baax di santaan nag waa ànd jëfal Serigne Saliou zone Louga bu baax a baax di leen jaajëfalaat nan gën a yokkaat pas-pas bi gën a yokkaat taxawaay bi te xam ne si ni nañ waajal ziar général bu baax a baax te xam ne si duñ jugee nii rek si loolu la ñuy jëm te dañ koy làbbali te war nañ ko daan insha allah. sëriñ bi bu baax a baax di ziar mbokk taalibe yépp nag di jiital ci nuyoo bi suñu universel jëwriñ Baye Jabel Ndaw naka noonu it la ñuy ziaree suñu jëwriñ As Bamba Silla jëwriñ communication buñ ko ziaree mel na ni ziar nañ bépp mbokk taalibe bu nekk communication kon it dañuy ziar tamit suñu mbokk taalibe yi ñu fekk si suñu jëwriñ sëñ Xaadim Diop bu zone Louga ziar nañ mbokk taalibe yépp jëwriñ Xaadim buñ ko ziaree mel na ni ziar nañ képp ku nga xam ne yaa ngi zone Louga bu dee wàllu soxna yi ñu ngi ziar suñu jëwriñ soxna Njaxat Saliou bu zone Louga buñ ko ziaree it mel na ni ziar nañ képp ku nga xam ne yaa ngi zone Louga di soxna waaye tamit di ziar jëwriñ yi nga xamante ni ñoo seq liggéey bi muy waa zone Diogo waa zone Kébémer waa zone Ngaye Mexe ak it waa zone Kokki di santaat sëriñ bi mu mel ni kàddu yi du bari dañu koy tënk rek ci soññee bi nag dañ ciy jiital suñu jëmm yu xeebu yi lii nag rencontre bi moom dafa doon lu nga xamante ni dañ ciy santaat sëriñ bi xam naa ni amaana jot moo ko matewul rek waaye yéene bi ëppoon na lii ñuy sant mbokk taalibe fondation ànd jëfal Serigne Saliou ci liggéey bi ci Pastef bi ci bëgg gi ndax mu mel ni jamono ji ñu toll moom gëm naa ni liggéey toll na fu nga xamante ni tawxiit rek moo ciy bàyyi doomu aadama te mu mel ni fondation ànd jëfal Serigne Saliou seen digganteeg Serigne bi moom dara doxu ci du doomu aadama du kenn seen dañoo bëgg Serigne bi te Serigne bi rek a tax soññee bi nag dañuy ñëw ci sunu mbokk soxna yi xam naa ni
du doon lu gudd ndax am na ay jamono doon nañ mébat soppi laxasaay yi nga xamante ni moom la ñu am waaye mu mel ni laxasaay yi bari na ci ñu nga xamante ni nee nañu bii ñu am ni donte soxna yi am na ñenn ñu ko ci bëgg a soppi waaye yiw na kon li leen ci xaw a sonal mooy baat bu xat bi ak loxo yi ngir bu ñuy jàpp xam naa ni dinañ ci defar beneen bu gën a yees bu nga xam ni bu ñu ko dugalee ci daara ji ñëpp dinañ ci gis seen bopp kon loolu lañ doon soñ ci soxna yi wàllu rencontre yi tamit dañuy wax rek ci mbokku taalibe yi nañu xam ni liggéeyu sëriñ Sall dafa yombul te lii it mooy firndeel ni liggéeyu sëriñ bi yombul ndax liggéeyu sëriñ bi bu yomboon bu ñu nee bëreet ñëpp dinañ jóg waaye nag nañu xam ni bu ñu nee bëreet ñëpp mënuñoo jóg am na ñu mën a jóg te jóguñu bu ñu jàpp ni ñoom ñoo bëggut a dem rek dafa fekk ne sëriñ bi dafa am ñu muy liggéeyloo ak ñu muy tànn kon sant nañ sëriñ Touba bi mu ñu boole ci ñi muy liggéeyloo te yàlla nañ ci boole ba keroog ñu koy fekki aljana ci barkeb sëriñ Saliou di wax rek mbokk taalibe yi ñu jàppaat fondation ànd jëfal sëriñ Saliou ñu jàppante ci suñu biir gën a jàppaat sax laay wax ndax jàpp ngeen ko ba pare nanu xam ne liggéey bii ñu nekk nii doon na liggéey bu nga xam ni képp ku nga xamante ni dugg nga ci te leneen tax la cee jóg sëriñ bi moo lay yëlëbal boppam lépp lu nga xam ne wax nañ ko fi ci daara ji ngir lu koy jëmale kanam ngala nañu ci jiitu ndax kat yaakaar naa ne kenn wootewu fi lu jëm ci sa bopp lépp lu ñuy woote sëriñ bi moom lañ koy wutali kon dama am benn action bu nga xam ni saa su nekk rek dama naan fondation ànd jëfal sëñ Sall bu ñu ko doon bàyyi xel chaque jour rek lépp lu ñu leen woo ci jëf dinañ ko jëf mu mel ni jëf joojee nga xam ne joxoon nañ ko sëriñ Cheikh moom sëriñ Saliou mu bég ci bég gu nga xam ni dafa ne koppar yi de donte waxu leen ma fu ma ko jëmee soxlawu leen ko xam man dinaa leen ko wax ndax donc toq diwlin amul ca daara ji mu mel ni su ma juumul as sëriñ Saliou sëriñ Cheikh noonu la ko waxee woon mu mel ni yow nga ñëw ziyaare sëriñ bi am ñu koy ziyaare ay 30 et quelques millions yow amoo lu dul benn sagaru 7 millions ci li nga ko jàpp ni loolu xeebu na nga ñëw jox ko sëriñ bi xamal la ni lii nga ma jox de maa ngi koy def ci ndongo tarbiye yi nga xam ne ñooy jàng ci daara ji seenu diwlin dafa jeex takk ci daara ji seen koppar yooyu ci laa koy def kon ñaar téeméer yi ñuy xeeb xam nga ñaata la doon ci par journée 30 francs la ñu sekk ak sëriñ Saliou par journée nga gis ku mel ni Jorin Maguette dina ko soññee ba xaw a sonn nga gis ku mel ni Bàjjen Kumba dina ko soññee ba xaw a sonn nga gis lu toll ci 60 et quelques membres nekk ci biir daara 28 membres ñoo ciy jëf te ku ne xam na ni bëccëg 30 francs la ñu séq ak sëriñ Saliou muy weer 1000 francs mbokku taalibe yi kenn defulu la mooy jamono ji de fii mu toll nii yaakaar naa ni liggéeyal sëriñ bi rek moo fi des ndax nanu xam ne liggéeyal sëriñ Touba moo ñuy dimbali ngir pexe àddina gi yépp ñu mun cee mucc maa ngi ñaan ci barkeb sëriñ Saliou yal na nu sëriñ bi muccal yal na nu sëriñ bi boole ci ay ñoñi boppam ci barkeb sëriñ Saliou di ñaan fondation ànd jëfal sëriñ Saliou yal na nu ko téye ànde ko ba fekki sëriñ Saliou te buñ ko fekkee yàlla bu ñu rus